halaan bikum Sénégal moo jàpp Guinée équatoriale di ko mbuqi ba muy bëgg a dee ñetti bal ci benn. Allah stade yéene kaay moo ñu ko xamal. L'Observateur ne Aliou Cissé ni nga def démb noonu la ñuy gagné Coupe d'Afrique. Record yéene kaay ne gaynde yi fa ñoo mbuqi ngadd zalang yu Guinée équatoriale xawtut ñu rey leen. Laas yéene kaay ne gaynde yi démb kay mbara wàcc lañ leen di wax wane nañu njàmbaar jom fulla ak fayda. si du quotidien ne ko moo taxit fa ñoo yegg ca wërngal gu mujj ga mooy demi-finale. Le Soleil yéene kaay ne waaye kenn du Aliou Cissé dëgg-dëgg démb li ñuy wax coaching gagnant moo xam. yow seetal ñaari changement yi mu def Cheikhou Kouyaté ak Ismaïla Sarr fa ñoo dugg rek toj caax ya fekk lu ko jiitu Famara Diédhiou tojoon na kër ga fi mu toll ni nag gaynde yi Burkina Faso la ñuy dajeek àllarba ci demi-finale yi. Vox Populi ne gaynde yi qualifié nañ de Les Échos yéene kaay mel ni ko naan ko avec la manière nag fa ñoo football lu rafet bal bi daw na caax ya toj na. Stade yéene kaay ne dugg ak Ismaïla Sarr ak Cheikhou Kouyaté ak a baax lii yéene kaay ne ginnaaw bu gayndee Sénégal tàmbalee Coupe d'Afrique bi ci xanam goo xam ne dalul xel ay match nii la football bu bon ak waaye démb beneen xar-xaram la gaynde yi xandi. Info yéene kaay na ko moo tax njiitiram Macky Sall ndokkeel na leen ba pare ñaax leen na fa ngeen di continuer dem ba jeex manko andi coupe bi. Aliou Cissé entraîneur bi ne waaye nag suñ ndamu démb li bu mu tax ñu naagu de si du quotidien na ko maa la ko wax ndax Burkina Faso du ñeexum ñebe de ba tey Aliou Cissé ci stade yéene kaay ne waaye nag suñ équipe bi mi ngi gën di monter doole ji xarañ gi football bi mi ngi gën di ñëw. Sadio Mané ci Libération ne suñ bëgg-bëgg nag mooy jël coupe bi andil ko sénégalais yi loolu rek da ngeen defagut waaye ay demi-finale ak finale yëpp def ngeen ko ngir ñu mën a def loolu nag Aliou Cissé nee na fa ñuy continuer di liggéey. ci Info yéene kaay ci Record yéene kaay moom Aliou Cissé nee na xeex bu métti moo ñuy xaar suñ diggante ak Burkina ndax ñoom mën nañ football xam nañ jom waaye ndam lii ñu am Aliou Cissé nee na askanu Sénégal lañ ko jébbal. Sadio Mané ne ñàkk a dem final moom erreur la kàddam yaa ngi ci stade yéene kaay Abdou Diallo ma ngay wax gaayam ya nañ wàcc si suuf bañ a naagu. Les Échos yéene kaay ne fi mu toll nii nag seetlu nañ sénégalais yi ñu ngi commencé waat di bëggaat équipe bi ak a supporter ndax liñ football démb fa leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne waa Yewwi Askan Wi ginnaaw buñ bu xëy gaañi ndam lu yaatu ci élection locale yi fi mu toll nii nag xam nga lu leen di xaar naka la ñu yoree seen mairie yi ak conseil municipaux ya. Ibou Sané ne man faay ragal nguur gi Macky ak ñi ma àndal fa ñoo nar a bloqué andil gàllankoor mboole maire boo xam ne Yewwi Askan Wi farandooru ñoom Ousmane Sonko lañ kenn ci farandoor yi Sonko yi Seydina Issa Laye Samb mi nga xam ne fa mbuqi yi métti Diouf Sarr ba di ko jàllar bi ca Yoff ma ngay wax ci Sud Quotidien secret fañ jaar ba mbuqi Diouf Sarr yow seetal nee na fa ñoo jege askan wi rek waxtaan ak ñoom la mu ñu wax moom enquête yéen a kaay mooy élection locale yi parti yi ci gën a perte mooy AFP PS LD ak PDS xaw tuuti ñu rey leen fañ leen a mbuqi presque ci réew mi yëpp te buñ defu ndànk ñoom ñooñu seen parti fay dee ka ñu rey ba mu dee wett ci élection locale yi ndax mbuqi yu métti Cheikh Ba ca Médina moom ma ngay leeral ca L'Observateur mbuqi yu métti yi ko Bamba Fall mbuqi séddale xaalis bu du xaaj du jeex doxalinu aliyéem ya ba ci mbiri Bamba Fall lépp la wax la mu ñu wax moom Tribune yéen a kaay mooy mbuqi yu métti yi waa yeew yi mbuqi nguur gi Macky ak ñi ma àndal moo xam Ndakaaru Ziguinchor Thiès ak yeneen diiwaan Alioune Tine ma ngay jàngat li waral ñu mbuqi gaañi laas yéen a kaay ne Alioune Tine kay li mu wax fa leer nee na neexut a dégg waaye Macky ak ñi ma àndal élection locale yi fañ cee daanu ci wàllu politique neexut a lay de ci 24 heures yéen a kaay Alioune Tine yokku ca ne li amoon weeru mars muy tuuma gën tuumaloon Ousmane Sonko bëggoon ko faagaagal ci affaire caaxaan yu teguut fenn Alioune Tine nee na fa jàpp na sénégalais yi loola fa leen a naqari ñu mere ci Macky Sall ba wane ko ci wote yi maanaam fa ñoo sotal Ousmane Sonko kañ doon sot ngir mbuqi ko ca Mermoz Sacré-Cœur te mujjut sotti moom Barthélémy Dias source a nee nañu tànn na ka nga xam ne moo koy wutu ca Mermoz Sacré-Cœur 24 heures yéen a kaay mel ni ko naan ko Mermoz googu Bougane Gueye Dany fañ ko faa mbuqi ba mu bëgg a dee waaye terewut moom Bougane fi mu toll nii résultat yi mu am ci local yi fay firndeel ne force bu bees la fi mu toll nii ci wàllu politique ba taxoon ñu taxal kër ga ca Kër Massar ba xab xale demoon ca hôpital nekkoon ca diggante dund ak dee léeg si ko yéen a kaay nee na xale bu mujj naa faatu ni ki démb kon Dieynaba Ndiaye man cee joxoñ baaraamu tuuma yéen a kaay bi nee na faa ko jàqal de Direct News na ko fa ngeen di def ndànk gis nga benn bokk yaakaar moom itamit am na ay ndam ci ay diiwaan yu bari donte nag diiwaan yu mag yi moom yi gën a am solo fañ ko faa mbuqi diiwaanu Jurbel moom li tax ñu mbuqi fa benn bokk yaakaar du kenn ku may waa APR yi critique yéen a kaay ne ànd ak dëgg la waaye Yewwi Askan Wi élection locale yi wane nañ ci seen doole sénégalais yu bëri ñoom lañ tànn ànd ak ñoom waaye tamit benn bokk yaakaar xam na dara moom it jëwriñ ji di Omar Gueye mel ni ko naan leen waaw li ngeen waxee dëgg ñun suñu mbuqi woon fañ koy nangu waaye fay fekk yëf yi tegu ci yoon kàddoom yaa ngi ci waa Grand Place yéen a kaay Dakar Times ne man moom faa bëgg a wax Macky Sall na ko fa war a xam ne élèves Sénégal yi fi mu toll ni fa ñoo sonn de
jàngalekat yi géraw gu takkarnaas lañ nekkee te loolu baaxut li garaaw dëgg nag mooy jàmbaar soldaar ya robel ya songoon ray ca gaañ ca Le Quotidien yéen a kaay mag ñuy waxal na robel ya nasee song ma ak liste ñañ ca gaañ ak ña ca faatu réew mi yéen a kaay na ko lu ji njaaga mooy bant yi nga xam ne fañ koy trafiqué Casamance di ko yóbbu Chine juróomi junne conteneur moom la ñu yóbbu Chine at bu yàlla sàkk ci anam gu dëppoot ak yoon nag ndeke bàyyeegul Imam Aliou Ndaw L'Observateur moo ñu xamal na procès ba xam nga fa amoon appel le 28 janvier ci la ci yoon nar a àdduwaat la neen lu baaxut te ñaaw lool ma nga amee ca hôtel Pullman bu Ndakaaru yaw seetal benn waaye daal fa dem luyee ca hôtel ba 10e étage mujj génn ca fenêtre am ba rek sote wutali suuf fa daanu faatu ci xanam gu métti te ñaaw allah libération moo ñu ko xamal li tax na client ba sote xaru daanu takk dere xubbi nañ ca enquête ndax fa xaru wala fañ ko puus mu daanu dee ak lu mu ci mënti doon waaja moom dee na ca saasi fukkeelu étage fa sori ko fa rotee kay fa ngay faatu